soo dee ñu dindi ko boo demee police dañ koy dindi wala boo demee hôpital dañ koy dindi soo waree dem Makka dañ koy dindi wala kañ lay régler problème loo xam ne du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dee du ànd ak yow dem kaso mais nan lay régler problème est-ce que gàllaat xool leen bu baax li ma leen wax rek waxuma la araam bi mu araam laa wax de mais ana njëriñ lii ana njëriñ lii bu dul yàq sa diine parce que yow buñ la joxee benn bëjjën leen takk ko sa buntu boutique client bu dugg yaa ngi dégg bu génnee nga xool bëjjën bi ana yàlla da nga jàpp ne yow bëjjën ba indi client bi parce que yow xërëm ngay jaamu te nag bu ñu noddee nag yaa ngi dégg nga daal di génne satala gi daal di jàpp defare affaire jubal jàkka ja loo fay def lan nga fay def takk say galaaj ba fees dell booy dem jàkka ja takk say galaaj booy dem ci douche bi tekki ko est ce que ñii yeewu nañu yow booy dem ci douche bi pour sangu ji da ngay tekki sa galaaj yëpp te ñu ne seytaane foofu la dëkk ci biir kër gi boo léegi boo waree dem jàkka ja fële nga takk say galaaj ba fees yaa ngi dégg te sol sa yére yu rafet xëñal sa parfum nga dem jubal jàkka ja booy dem ci douche bi tekki ko yaa ngi dégg booy dem kër yàlla booy néegu yàlla nga dem takk say galaaj est ce que yow yaa ngi xalaat bu baax li ngay def dañu leen ci yee nag parce que nit ñi dañoo sonn doomu aadama yi sonn nañu parce que li koy waral mooy amuñu seen diggante ak seen borom loolu moo tax ñu tumuranke ni ñu tumuranke nii ñaankat bee am problème mais mayekat bi amul problème xool leen ngelaw li musul manqué seetlu rek lépp dina manqué courant manqué na ñu ndox dëgg na mais ngelaw bu manqué mosoo gis yàlla moomul borom waay yaa ngi dégg ngelaw lu manqué ba nit ñi di ko xëccoo ñu naan tey ji waa Tëngéej amuñu waa Dakar am fa la ñu wutee ci ngelaw foo gis loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm yéen yàlla ngeen wóolu ko te xam ne yàlla moo ñu mën a dimbali kenn mu ñoo suturaal ku dul yàlla njabarkat yi tàggoo leen ak ñoom léegi nga ne ma léegi kon nan laay def ma ne da ngay déglu bu baax ma jox la ñaan yu am solo soo yeewoo rek nel alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala lan moo tax nga war a yeewu sant sa borom parce que fi nga yeewoo am na sa morom mu dee foofu fi nga yeewoo am na sa morom mu feebar foofu kon boo yeewoo am jàmm loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala te képp ku sant yàlla ci muy dëgg yàlla dooli la boo wàcc lal bi yaa ngi tàmbali bëccëg bu bees bëccëg bi nag da ngaa mel ni kuy dem xare kuy dem guerre kumpa la xamoo ndax tey ngay dee xamoo ndax tey ngay feebar xamoo ndax tey lañ la tëj kaso xamoo ndax tey ngay génn dëkk bi loolu yëpp kumpa la xamoo ndax bu ngoonee sa lal bii ngay lalaat ndax di nga ci dellu siwaat ndax bëri na ko lalal ba mu jot yaa ngi dégg denc ay bagage am jël ab xaalis sax denc ko ci suufu ngeganaay bi fekk keneen moo ko war a jëriñoo parce que tey ngay dee waaw balay midi rek nga dégg diw dee na waaw lan bi kay keneen a ciy tëdd loolu yëpp min kumpa la kon nag loo war a wax léegi da ngay déposé benn programme sa diggante ak sa borom mooy boo yeewoo rek neel alhamdulilahi rabbil alamin nga sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytan rajim lu muy tekki mooy yàlla notal ma seytaane ndax seytaane ñaar la dafa am bu nit am bu jinne ins wal jinn xam-xam la du melokaan loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk nga jàng Faatiha benn jàng ayatul kursi yi benn jàng Falaq ak Naas bu ci nekk benn boo miinee alquran nga tëjee ko dernier verset Yaasin wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad doy na su ko defee nga soog a jóg dem ci wanag bi commencé dox sa yitte foo jublu fu ne lépp looy def rek neel auzu billahi mina sheytan rajim bismillahi rahmani rahim boo demee ba tëdd nga sant sa borom aajo boo amati nga bëgg yàlla garanti ko jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu ne nga def fatiha ak wallahu ahad léegi nag boo sëlmalee da ngay sujjoot boo sujjootee nga ne auzu billahi mina sheytan rajim nga jàng fatiha benn jàng benn xul wallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal waaye lépp lu jafe yaa ko jafe noonu la ko yàlla waxee surtout Fatir aya 2 maa yaftahi laahu linnaas ila axir aaya boobu mooy wax ci loolu yàlla nee na lu ma yombal day yomb lu ma jafeel mu jafe maay ki am kattan te maay ki nëpp kon dafa bëgg ku ko ñaan wala ku ko jéggulu wala ku ko sant yàlla moo yelloo ñu ñaan ko ñaan jaamu yàlla la jéggulu yàlla jaamu yàlla la sant borom bi tabaraka wa taala jaamu suñu borom la nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla moo am moo mën a maye loolu moom moo mën a dolli loolu te moo la mën a aar moo la mën a téel sa bopp loolu la incha allah kon xam naa ni ñoo ngi taxawaale ba joxe waxtu bi ba pare après nag daañu dellu si waat ci kanam tuuti parce que dañuy taal projecteurs yi dinañ dem ak yéen bàyyi boori 8h30 9h ñu arrêté incha allah daara kenn ak yàlla oustaz Mouhamed Lamine Diop docteur siat ne ins wal jinn judd ci le 23 mai 1960 yaa ngi dégg yóbbu leen ko njabarkat bu leen neex xam naa ne fi mu nekk nii Ndakaaru moom awliya seytaane njabarkat yi fi mu nekk ñu ngi may passante nii comme ni footballkat yi def bal waaye ñoom ñoo ciy dee ñun yàlla lañu àndal faalewuñu leen salaamaaleykum wa rahmatullah